Ok. Salam alaikum la famille. Bonjour ou bonsoir à tout le monde. Ça dépend de là où vous vous trouvez. Tay, dama ñëwoon ci sujet du jour bi. Je pense que yéen ñëpp xam ngeen li xew ak li toj aduna bi démb ba tey ak li buzz ah am na ñu mu reetaanloo am na ñu mu jooyloo man sax si ñu mu reetaanloo laa bokk mais dama bëggoon joxe sama avis. C'est-à-dire dafa am parfois ay sujets yoo xamante ni on a du mal à en parler parce que dafa am ay nit yoo xamante ni dañuy bokk ci yow c'est-à-dire que ni soit ñu nekk ci say famille soit ñu nekk ci say proches wala ñu nekk ay doomu aadama yoo xamante ne leen di bëgg tout simplement. Ce qui s'est passé hier soir bëgguma ci woon wax mais dafa fekk ni nit loo ko bëgg-bëgg parfois du ñàkk nga jox ko sa avis wax ko sa xalaatu bopp ah ndax bëgg nit du tere nga du tax nga jay ko te du tere nga wax ko dëgg. Donc Youssou Ndour ku ne xam na ne man xam naa ñi ma proche dinañ ni ma Feuz yow di nga wax dara Youssou Ndour ak ni nga ko bëggee waaw j'adore Youssou Ndour je l'aime de tout mon cœur mais bëgg Youssou Ndour du tere ma wax Youssou Ndour sama xalaat du tere ma wax Youssou Ndour dëgg parce que doomu aadama bi warta tooñ te yàlla ci boppam bëggul kuy tooñ yàlla bëggul kuy tooñ déjà ñaari situation la situation bu ci njëkk mooy sama papa moom Khalifa Sall mi moom Grand Yoff waaw waa Grand Yoff je suis fière de vous franchement I love you Grand Yoff parce que wane ngeen démb que ni ku leen tooñ da ngeen di fayu fekkiwu leen kenn waaye ku leen fekk seen biir kër ngeen dóor ko waaw man damay faral di wax ni man Feuz Galsen du ma faral di tooñ bugguma di tooñ waaye képp ku ma fekk sama biir kër boo ma tooñee balaa ngaa ñibbi di nga am loo yóbbaale di nga am loo yóbbaale yaa xam nag naka lay doon Youssou Ndour ku ma bëgg la waaye nag wax dëgg fa yàlla loo bëgg nit bu ñëwee songu sa papa doo faral nit ka sa papa ngay faral donc tey situation bi si bu fekkoonte dafa am benn part bu may ku may jëlal part sama papa moom Khalifa Sall ay jëlal part waaye nag wax dëgg yàlla jëlal part sax daf fee xajut parce que ku am bët am maayin am loo cerveau xam nga ni Youssou Ndour li mu def nii tooñ la mooy kani déjà luy ndayu Youssou Ndour ca campagne ba Youssou Ndour dañ koo boole ci dañ ko investir Youssou Ndour daa bokk ci ban liste boola boog maa xamul de damay laajte rek nag bu fekkente ni yéen ñi seetaan am na ci ku ci xam na ma wax parce que man je suis pas au courant hein, franchement je suis pas au courant déjà ay affaire de politique bu ma ko suivre rek pour jël yenn information yi pour mën ci wax sama xalaat moo tax mais yëguma fenn ñu ni Youssou Ndour investir nañ ko ci telle liste moom mooy tête de liste ban parti ah yëguma loolu déjà Youssou yow yaa fi woyoon mon ami mon frère mon père yow yaa fi woyoon ni fu ne nga nekk fa fu ne nga dem fa yàlla rek moo ko mën donc Youssou Ndour mënoo nekk ci musique bi jël ci number 1 yow yaay papa yu kulli waykat képp koo xamante ne waykat nga ci aduna wala ci Afrique yow Youssou Ndour tu es son père loolu nangul nañ la ko képp koo xamante ne homme de média nga c'est-à-dire képp koo xam ne yaa ngi investir ci ay média mu mel ni ay télé mu mel ni ay journaux je pense que ni Youssou Ndour bokk na si nit ci gën a fës c'est-à-dire ubbil na leen télé ubbil na leen rajo nekk na bokk na ci patron de presse yu gën a fës donc Youssou nag fu ne nga nekk fa lu ne nga bokk ca bu yàggee ñi la bëggoon dañ lay jéppi waaw bu la ngor nag bu la alal jaralee sa ngor bu yàggee ñi la jiitaloon ñoo lay wàññi ni la kaay toog wutul sa ngor ndax nee naa leen Khalifa Sall c'est le noble de kulli politicien képp ku fay politique moo la gën a noble muy ci nday muy ci bàyyi ku yëgul nag na nga réglé balaa ñu laa wax fi nga bokk ak sa bopp waaw ndax ku fekk noble fa mu toog nga koy buux bu yàgg dañ lay jël yëkkati la teg la sa kaw andi ni la toogal yow fii mooy sa place dégg nga donc Youssou Ndour wax dëgg fa yàlla bu la neexee politique man loolu man maa ko fa man maa ne ku mu neex na politique lam politique wal politique lu ku mu neex nga politique bàyyi jàmbur ak politique am donc nga politique man je vois pas de mal ah mais bul di faral di tooñ c'est-à-dire martaatu nguur bu mu leen jaral yenn yi ah parce que Khalifa Sall am na teraanga bu mu seqoon ak yéen waaw man Feuz Galsen maay wax ma ne Khalifa Sall am na teraanga gu mu seqoon ak yéen tey mu nekk ca kaso ba waxta tax yéen ñëpp ngeen bëgg ko tourner le dos ndax nee naa leen kaso néeg la de dañ ko tëj fermer ko un jour viendra dañ koy ubbi ka ca nekk ni ma ci génn te bu génnee mooy ci mu jàkkaarloo ko yow ngay sëgg aduna bii nag ku fi bañ fay say impôt jaral def yenn yi ku fi martaatu waa nguur gi jaral ngay def yenn yi ah aka naka noonu wala alal bii bu la jaralee yenn yi delloo leen seen xel ci àdduna delloo seen xel ci yàlla parce que nee naa leen fii nguur yëpp ay jeex nguuru waykat bi day jeex Youssou Ndour mooy number 1 bis dina jot ñu fàtte ko te jël keneen teg ko ni ko mooy number 1
dégg nga tey président boobu ngeen topp di ko je sais pas quoi di ko siimal cere di ko ci defal meew di ko jox muy saf sap muy naan bu subaa da koy tàngal ba mu tàng jox leen ko bis boo leen nekkee ay opposant da koy tàngal ba mu tàng teg leen ci ni leen naan leen ko wala ngeen toog gisoon nañ fi Macky Sall ak Ablaye Wade Youssou Ndour moom gisoon nañ ko temps nguur Ablaye Wade yow Youssou ndagam yaa bàyyi Ablaye Wade weddi ko topp Macky Sall ma ne leen politique a dégueulasse politique daal setul man Feuz Galsen luy am ci àdduna politique laa ci gën a bañ dégg nga politique moom dama koo bëggut waaye Youssou Ndour na goreel nga xam ne àdduna bi day jeex te noble si sang lay nekk kenn du ko pikir nit bës du la ko may coow du la ko may am tur du la ko may ndax yow ñëpp d'accord na ni Youssou Ndour tu as un nom international parlant foo dem ci àdduna boo ne Youssou Ndour ñu ne est-ce que mais politique bi nag danga koy bàyyi ne ca juddu politique ba nag danga koy bàyyi ñi nga xamante ni ñoo ko xam bu la neexee sax politiqueal naan am nga droit politique waaye politique bi bu ko cosaanee tooñ waaw bu fekkee dangaa wóolu sa bopp am sa doole xam ne yow boo politiquee koo bëreel daan ko demal Medina fa nga soqee ko du Medina nga soqee ko yow donte kenn boolewula ci liste mariandoo rek nga rax ca ña am liste dugg ca seen biir di leen wan ni yow yaa Youssou super étoile yow yaa Youssou number one des chanteurs yow la bàyyi kulli waykat waaw Youssou am nga droit may leen nag seen autorité mais bul tooñ parce que li nga def démb tooñ la Khalifa Sall na nga dem ca feefam tooñ la waaye dootoo ko defati yaaraw Usain Bolt de ndekete yow du ci way bi rek nga mëne yow yaaraw Usain Bolt sa maraaki sa nga fa tege nañ ko yóbbu ca musée ya wane ko ni leen le père des chanteurs a perdu son marakis lors de campagne électorale dama ni leen bu leen alal jaral seen ngor bu leen nguur jaral seen ngor bëgg ñu def la maire de Dakar wala bëgg ñu def la premier ministre wala bëgg ñu def la leneen bu mu la jaral leen yi ndax fii politique bii nee naa leen boo leen ko xoolee ci Ablaye Wade xam ni ku fi yéeg di nga wàcc yéen a ngi dégg boo leen xoolee ñu leen fi jiitu woon xam ni ku fi yéeg di nga toog donc bu mu leen jaral jaay seen ngor yi politique bi bu mu leen jaral ngeen di def yenn yu salta yi ndax yére la rek booy sol bu tilimee da nga koy sumi dugal ko ca machine à laver ba yéen nag seen bos da ngeen ko bëgg di ko sol muy tilim muy topp seen taar yi di ci takk di ci kole ngeen bañ ko summi leen seen bos yi ngeen teg ko summi leen seen bos yi ngeen teg ko boo leen xoolee ca Yaya Jammeh xam ni politique ku fa toog di nga dem ndax Yaya moom dañoo judd fekk ko mu toog du moo ngi ni ba demee ba suñu bejjaayu bëgg ngeen dem na yéen it xëy na du ñàkk ngeen ma sa toog mais boole leen ci ngor boole si loo xamante ni boo toogee un jour du ne moom defoon na fi waa Youssou yow le père des chanteurs kay doy na ndam Youssou Ndour rek doy na ndam man la Youssou Ndour doy na ndam bul ci wut leneen parce que bu yàggee notoriété ba nga amoon day dese waaw ndax foog naa semaine bii moom bu nu pesé say notoriété bu fekkente ni yow 50% code de popularité nga amoon mu ngi wàcc si 10% de waaw tooñ baaxul tooñ si boppam moo baaxul Youssou Ndour ku la bëgg laa nag déedéet dama ni leen ne voyez pas le mal partout c'est une femme de Youssou Ndour qui parle c'est une sœur de Youssou Ndour qui parle mais quand il faut dire la vérité faut pas manger ses mots quand il s'agit de dire la vérité il faut le dire quoi qu'il arrive bu fekkente ni nit da nga ko bëgg te doo ko wax dëgg bëgg ba amul njariñ Sénégal nag dañ lay bëgg ba pare di la maral sa taat man du ma susel zisu kenn du ma jàppal kenn sa zizi naa la dama la koy susel de déedéet Youssou Ndour ku ma bëgg ci àdduna moo ma ko gën a waaw mais bu Youssou Ndour jotee ak sama papa laay faral de Khalifa Sall rek moo leen mën te du seen morom moo leen gën a noble daf leen mën ci sang mën leen ci lépp bu ngeen bàyyee ba ñu tëj ko nag ngeen bëgg summi seen veste ba tourne ko sol ko à l'envers un jour viendra où vous allez être face à face ak Khalifa Sall dama ni leen nag xool nit sëgg gor moomu ko xool nit sëgg gor moomu ko xool nit am tuuti frisson ku noble moomu ko te Khalifa Sall nag c'est le noble de tous les politiciens waaw parce que tooñ weesuwul tooñ ci boppam weesuwul nga am sa feef yow juddoo nga Medina demal defee sa campagne Medina bu dee da ngay campagne demal nga defee ko Almadi da yow yaa ni fi ngeen di yeewoo foofu laa yeewoo waxoo dëgg baadoola gaa nga yeewoo ca Grand Yoff googu yow yaa nga yeewoo ca Almadi ca këru piscine ya ca kër yu luxe ca këru climatiseur ya yeewoo wuloo fu baadoola yi di yeewoo de déedéet yaa nga yeewoo Almadi demal Almadi boobu def fa sa campagne wala nga dem Medina ba nga xamante ne foofu nga ne woon pucc juddoo nga def fa sa campagne luy ndayu nga bàyyi sa feef dem feefu jàmbur di fa campagne yi loolu nag mooy attaque gis naa si tamit politicien bu xees boobu xaw ma nu mu tudd mu mel ni golo bu xeex jotee kenn dàq ko xeex Sénégal moo gën a mën a maslaa ci àdduna waaye sénégalais indi dof la rek yéen da ngeen moom nit ñi Sénégal nag moom xam nga ku ñu ragal ku am bii xaalis Sénégal
xamuñu ku tooñ ku fayu la ñu xam naa ne tey ñu ubbi seen gémmiñ yëpp ni Feuz Galsen xamu leen ku tooñ ku fayu ngeen xam Youssou Ndour ba mu tooñee yéen ñëpp ragal ngeen toog ni Youssou Ndour tooñ man mii di wax maa leen gën a bëgg Youssou Ndour tey bu génnee CD laa koy jëkk jënd suba bu ma demee Dakar maay dem ba Almadi seeti ko waaw man maay dem ba Almadi seeti Youssou Ndour chaque année ak chaque semaine fu ma dégg Youssou Ndour dama fay dem nuyu ji ko waaw te bu génnee album ma jëkk ko jënd waaye dama leen bëgg nit wala ragal nit bu mu leen tere ngeen koy wax dëgg sénégalais day jaay golo ba mu xëy ni man la gaynde rek la leen ngeen di wax nit ñi dëgg dee leen wax nit ñi dëgg Youssou Ndour li mu tegu ko fen